imaanul ajaayib daraja jooju bu dëgëree dana àgg ci fanqal borom safara ak mépp mbugal bépp xeetu mbugal jëmm ji nga xam ne gëme na ko noonu am nag ay tegtal yu leer ci kaw xolam bu leer ba nga xam ne mooy yakaadu zaytuha yudhi walaw lam tamsashu naarun ni nga xamee ne xol boobu noonu la nangoo xëcc leeruk yàlla mu mel ne essence boobu nga sotti ci aset nga koset almet jëme ca balay àgg ca ndoxum essence ba mu tàkk ndax vapeur yi jóg mooy alawti ko safara woowu naka noonu la xol bi nga xam ne bu set ba àgg ci dayub set noonu lay alawti ko leeri yàlla yi noonu la borom di xame yàlla ngëm googu mooy ngëm gi nga xam ne mooy gaawal jéggi siraat bu borom du ko xàmmeek ba nga xam ne julli ñaar rakka moo koy gën a jafe jéggi siraat julli ñaar rakka itam moo koy gën a tiis taxawaayu bis penc ba nga xam ne juróom fukki junne at la ci taxawaay ngëm gi nga xam ne nag moo mel ne jant bi te gëm yooyu yëpp ay martaba la yoo xam ne nit ki ci jëfam la koy jéggee mën na dem ba àgg ca dayo gëm ba gën a kawe mooy jant ngëm googu mooy jant mooy dayo ngëm nga xam ne nit ki àgg na ci yaqin dëgg mooy xaqul yaqin nag mooy ngëm gi nga xam ne da nga mel ne yaa ngi janloog li nga gëm moo taxoon Seydina Ali radiallahu taala anhu karamallahu wajhahu ne bu ñëwoon ëllëg la saa di taxawit du tax ma sama ngëm dolliku dara du tax it sama jëf dolliku dara xam ne kon kooku àgg na ca dayob gëm ak dayob farlu mooy ngëm gi nga xam ne daal mënatu la dolliku dara mënatu ca dolliku boo janle woon ak suñu borom tabaraka wa taala it du dolliku mukk kooku mooy dayob ngëm martabay ngëm yooyu yëpp nag jëf ak sellal ak bëgg lu baax rek moo cay àggale nit ki bu guddee fan yàlla dimbali ko gannaaw amoon ngeen ay laaj te waxtaan yi man fàtte woon naa ko sax ci teg saani suuf rek xale yi ñëw waxati ma ko xam na ko bi ma dogee it ma xaw a tawat ba xam ne defoon naa ne sax du ma mën a ñëw waaye bu fekkee am na yenn laaj rek ñu tontu ci te dellu ji fekk nag lu mu tuut tuut baax na ndax nit ki lépp lu koy fàttali ëllëgam lu mu tuut tuut rek am na njëriñ mu tuut tuut am na njëriñ ndax day dàq li ñuy wax nuur mooy al inhimaak nuur mooy fàtte ëllëg fàtte traayu bàmmeel fàtte dekki di wéy ci sa dund rek ni bàyyima yi dunde di toppatoo say soxla ak say mbiri bopp yi fi àdduna rek fàtte lépp moo xool nag ko faral di waxee rek mu mel ne mbubb mooy sol di ko jaaree fu nekk léeg-léeg mu tilim bu tilimee dañ koy war a fóot mu setaat fóot bi mooy dellu ci yàlla ziyaare ay bàmmeel toog ci jàkka jàng alxuraan tudd yàlla ndax yooyu yëpp ay gànnaay la yoo xam ne ñooy dàq seytaane ñoom la jullit bi di xeexe seytaane ndax seytaane foo toogee féex defuloo dara rek mu ñëw ni muy ñëwee dana woo ay nit yi ñëw toog di waxtaan ak waxtaanu adduna wala mu xiir la yow ci nga dox ba fekk ay nit nga toog di waxtaan ak ñoom waxtaanu adduna ba jamono bu bari wéy te li ngeen di waxtaane lépp adduna la amu ci dara lu lay fàttali yàlla nga jóge fa dem ci beneen béréb itam lu mel noonu ne fa boo si jógee nag dem ci say soxla di ko toppatoo bu ko defee noor a ngoog noor mooy doo dellu si mukk amoon na benn jaamu yàlla bu doy waar boo xam ne muy bëgg a faatu nga xam ne senn saa su gën a gàtt moo ko dese ñu ne ko ban jaamu yàlla nga gën a xemmem ñu may la ko nga def ko ndax mu gën laa jëriñ ëllëg mu ne ñu waar ma menn masal rek ma dégg ko donte du ma ko mën a jëfe it mu gën a ndax tuyaaba ji nga xam ne moom la ndax lii sallallahu alayhi wa sallam nee na innal malaikata la tadaw ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasna'u kuy sàkku xam-xam moo xam da ngaa jëm ci béréb boo xam ne da nga fa laaj lu la lëntoon ñu wax la ko wala da nga fa dégg lu ñuy waare wala lu ñuy wax lu jëm ci ëllëg malaayika yi daañu bég ci yow ba ni nga xamee ne bu nit sañsee nga naan ko nga lal sa mbubb wala sa morso naan ko dama lay lalal noonu la malaayika yi defal seeni laaf lañ lay lalal yow mi nga xam ne yaa ngi dox jëm ci béréb boo xam ne da ngay sàkku xam-xam moo xam da ngaa jëm ci béréb ba wala da ngaa toog fi nga toog di ko sàkkoo ak noo ko mën a sàkkoo rek
moo xam nu masala ma mën a demee. kon lu am solo la gannaaw nit ki nga xam ne day wut lu mu xam itam jën ya ca géej ga sax dañu koy ñaanal di ko balul yàlla kon ba tey bëgg a dolliku ci xam-xam am na njëriñ. yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne bu amee benn bis bu mën a ma fekkee te duma ca dolliku xam-xam bis boobu yàlla bu ma ko fekkee. noonu nag nga xam ne kon alquran dafa ne innama yaxsha allah min ibadihi al ulamaa'u suñ boroom moo nee na ñi koy ragal dëgg ci jaamam yi mooy boroom xam-xam yi maanaam mooy ñi ko xam yàlla nag mën na ñàkk a jóge ci dudul xol bu leer rek mën na koo maye. xol bu leer boo xam ne bii dafa set nit ki bëgg yàlla mën na koo may mu xam yàlla. wala fi dañuy léeb ne dafa amoon ñetti gaay ñoo xam ne dañoo bokkoon benn néeg di fa fanaan kenn ki nga xam ne day fanaanee julli ba biir set ki ci des day fanaanee nelaw ba biir set ki ci des day fanaanee ree ba biir set na yàgg ngeen koo dégg. abid ak waliyu ak alim. abid bi mooy fanaanee jaamu yàlla di julli ak a sikkar rek ba biir set. alim bi moom day fanaanee nelaw waliyu bi day fanaanee ree. bi nga xam ne laaj nañ leen waliyu bi yow da ngay fanaana ree kii di fanaane nelaw kii di fanaane julli yéen daal seen mbir doy na waar te yéen ñett ni ngeen wuutee ngeen bokk benn néeg mu ne waaw man maay fanaane ree li may ree moo di ne rek waa jii di julli léeg-léeg iblis ñëw bëgg koo yàqal waaye borom xam-xam bii nelaw xandooram yi rek mooy dàq iblis bu ko defee bu ne bëxër ñett tiit dana daw xel yoo xam ne mooy tax ma di ko ree moom lay fanaane ree bu fekkee rek yoot ba bëgg a jege rek bu déggee kii ne xur rek mu daal di daw xel woo xam ne day tiit moom laay ree nag xel boobu laay ree. jërëjëf sëriñ bi yàlla nga fi yàgg na nga yàgg ci suñ kanam. sëñ ma Yaasin Ngom moo jëkk laaj moom nee na dafay laaj ñaar rakk yooyu sëriñ bi wax ne ba xam boo jullee boo safaa witar ba pare nga koy def wala déet muy laaj bi muurum koor ndax bu jant bi soo ba weeru feeñ mën nga koo génne wala déet. julli guddi bu dee ci weeru koor bu dul ci weeru koor bu dee laylatul qadr bu dee laylatul qadr yépp sopp nañu mu tóol te benn bi nga xam ne moo koy tóolal mujj mooy wéetar kon li ñu gën a sopp mooy li ngay julli lépp nga julli ko ba noppi soog a wéetar muy benn rakka boobu. lu dul nga xam ne yow da ngay nit koo xam ne ku faral di ku bari nelaw la doo faral di yeewu bu ko defee nag nga safaa julli wéetar bu la yàlla yeeyee ci guddi gi nga julliwaat waaye bu ko defee itam nag da nga am ngëneelal julliwaat guddi waaye ngëneelal mujj benn rakka mu tóol dana la faat ba tax ne kon su fekkente ne yaa ngi dundal laylatul qadri nga julli li ngay julli lépp ñaar rakka yi yëpp ba noppi soog a wéetar moom la ñu gën a tànn.